barkeb Sëriñ Bamba barke Xaadimal Maxtaar damay dóor Algérie. daa mel ni jot na nag ma wax ci Selbé Ndom baal leen ma xàq yéen ñi nekk ay goroom bu dul woon a kersa danaa ko wax lu rëy bam xam ni sëñ bi yàlla am na lum ko may moo tax mën naa ko Selbé kii nga fiy tuddoo bàyyi ko léegi boobawul ki ngay tuddoo léegi nga am ci bis sëriñ bi daa fowul te àndul ak fokkat yi ngir da koo talul bàyyil sa yi nga nekke jéem a tuubi ak tuub gu sell Selbé dang nuy ruube bàyyil di wax ci xaybu yàlla lum dogal te ñëwagul kenn mënta wax ni nii la mel mag nag warul di dem ci fun ko wóoluwul te warta dugg it ci lun ko boolewul yàlla ci boppam moo nu njëkk aaye wax lu amul sëriñ bi door koo aaye ginnaaw sëriñ bi moom nga def sab royukaay booy def la muy aaye awoo ca yoon wa waay sëriñ bi lim digal murit yi lii la mooy jaamu yàlla fim nu teg aw yoon la boo ko bëggee te bëgg gi dëgg ci yow doo wàcc fam la teg ni moom foofa la aw boo fa awee mu jël la jébbal yàlla nga nekk nit ku sell ñépp naw la dootoo gisaane mbaa nga nekk ci xërëm doo wax lu ñaaw te yàlla rekk ngay gërëm boo fa awul saytaane ñëw làng ak yow di def lu ñaaw ci xel mi ngay moy ak di jëw kuy taalibeb sëriñ bi doo mooy yàlla na ñépp xam ni lii du man kon moom la sëriñ bi lim liggéey murit yi képp a tax kon buñ ko yàq nun murit yi bun nu nax kuy wax lu baax di def la yàlla digle ab taalibeem nga loolu daf koy xamle kuy def leneen la yàlla bañ ak mooy la nan xam ni kii bokkul ci moom saytaane la bu leen ko naw bu leen ko jox seen bopp bu leen ko diglu bul ko jox sab nopp sëriñ bi fim nu teg fu leer a leer la te lim nu dik ëllëg lu neex a neex la nan leen ko topp loolu moo di sun njariñ ku koy tuddoo di aw feneen du gis njariñ fokkat yi sëñ bu mag bi nuy jël di tuddoo fokkat yi sëñ bu mag bi nuy jël di tuddoo metti na lool murit yi yàlla yow tëddoo teg nu ca yoon wam bëgg ñépp aw ca mooy yoon wu jubbo dénga ñaan gi teg nu ca ma tëj bayit yi ñii di wax lu ñëwagul nan xam ni yàlla dong nga xam li dikkagul fen daa xaraam te fen yi léegi daa bari ngeen baal ma nag te way wi far na sax pare na yàlla buur bu baax ba dolli ay ngërëm yoneen ba fekk wurus di ëpp njëkk përëm Taalif ak Jamono. nekk leen ci rek